waliyu yalla way aksi nga aksi rek ñepp jog te duñ ko saña bañ da nga xamne yow waliyu lolu ben am ñu ko deggul dañu ne lo xamne bëgguma ko wax de yene may forcer de dañu ne dama yalla wal bu mu nekk xay bu tuti xamul dara buñ ko massaan genné ci biti dañ koy mur ndax bu massaan teen rek day seen arasé kursi yok li ci kaw lepp te du xam luma doon muy joy ba buñ koy genné dañ koy mur day na bok na ay way sarah leen ma ngir yalla mané néna bok bi nga xamé ni mi ngi nek xalel di jang alquran daf daan fam mbubam diko mur ci bopam ñu nan ko yow sa bob bi lu ci